wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilalamin sayidina mawlana muhammadin afsahi alarabi lisaanan wa abliqihim bayaanan ayuha alixwa walaxawaat nuxayikum wa nuraxibu bikum tarxiban xaara munasiban li maqamatikum alkarima wa naqul lakum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bokk yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla màng lépp luy leer ak xéewal tàbbal ko ci biir julli gi mi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom malaaka yi sotti ko ci kaw Yonent bi ak i saxaabaam ak i taabiinaam wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin ba màng googu mu màng lépp luy xéewal ak tawfiix ak leer ak sutura ak kaaraange akuk yëkkatiku ak leerug lislaam tabbi ci mboole seen xol yu lëndëm yi ci àdduna yépp ba yàlla jafal fa làmpum ngëm yàlla na yàlla tasaare ko ci alam bi yépp leer googu yàlla bu mu deñ di dottiku ci alam islaamiya bi yépp yàlla sotti ko ci maqaamay awliyaa yi ak anbiyaa yi ak mursalina yi ak suhadaa yi ak saalixiina yi xataa fañ nekk ci barzaq yàlla di leen sotti leer yooyu ba keroog ñuy bàyyikoo ci seen barab yi ñëw ci pencum yàlla mi yàlla sotti ko ci seen kaw ba keroog ñuy tàbbi ci seen këri àjjana yi yàlla bañ di deñ di dotti leer yooyu ci seen kaw mu doon texeeb kawnu bi doon texeeg waa mulku ak malakut yépp xanaa nuyu leen bu baax loolu sëriñ bi naan sur man tuhib wa in satat bika daar wa xalla min dunihi sahlun aw xaar maanaam seeti ko bëgg ak siyaar ko jar na traversé ay xunti ak i montagne booba ak bëggam yonent bi lay misaal rek seeti ko bëgg jar na traversé ay xunti ak i montagne jar na jaar ci ay désert jar na xuus ci ndox ngir rek daje ki nga bëgg moo tax ñi nga xam ne dañoo bëgg seen boroom luñ mën a jànkoonteel ci dajeeg seen boroom jaral na leen ko waaye ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ mën a dajanteel rek ci yoon wi ñu jaar ngir dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na leen ko waaye ñi bëgg Sëriñ Tuuba xaadimu rasulullah ci turu suuf wi waaye turu kaw yi mooy xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaadim day xëy di wàcc waaye xaddim nag moom fa muy liggéeyee fa la far dëkk xaddim mooy ku interne xaadim nag mooy ku externe moom nag moo tuddee abdullahi wa xadimi rasulillahi kon ñu ñaan Sëriñ Tuuba moomu yàlla def ko muy sunub gétt boo xam ne danañ ñu fa yeew ila an yarisallah al arda ngir sàmm gi nekk ci Sëriñ Tuuba ak kaaraange giy tax till du mën a jëflenteeg yow gétt lay doon boo xam ne ku nu fa suuxat samp la fa dott la fa di nga mucc diirub sa njëlbeenu dund ba ci sa mujjug dund ba keroog ngay dajeek sa boroom muy ca bis ba nga xam ni day wax ne laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim ndax bu njëkk nit ñi dañu puukare woo bari doom ñii di puukare woo bari alal ci jahiliya ba fàtte woon ne am na lu gën alal yi ak doom yi ndax booba ku ne day wax giir gi ñu bokk kii boroom wërsëg la
kii ay doom yi ponkal la am nañ ko wattandiku bu ngeen dajee ci guerre mbaa boo jëflanteeg doomam daa am waxambaane ba ci àdduna ji ngay dund rek boroom doom yu bari buy traversé xale yuy fo ñuy sànnente dara da ngay dégg ñu ne danger mooy bu ko kenn laal ndax am na ponkal yu maaseeg nun bu fekkee ne boroom alal la tamit buy romb ñu ne danger la mooy am na alal joo xam ne doom ak baatam jote na fu ne moo tax yooyu ñuy puukarewu bu njëkk muy doom ak alal borom bi ne nag dane laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salim nee na alal yooyu ngeen defee ne kaaraange la ci yéen ak mucc ba ku ñu wax rek ñu ne borom koom-koom la Richard la mbaa borom kaaraange la ndax daa bari ay ponkal yu mën a jëflanteeg yéen borom bi nee na ëllëg du fa tekki dara lu dul ka teew ci nun indi fa li ñuy wax xol bu sell xol bu sell nag mooy xol boo xam ni boroom nandal na ko ci nuurul iman mu fees dell ak tawxid ndax tawxid mooy baat bi nga xam ni bu nit ñu dundoon dunduk tawxid ci kaw suuf jërul benn yonent di ñëw waaye jërul ab téere di ñëw kon téere yi bi ñu ñëwee loo ca dégg ñu naan fa dakkir in nafaati zikra wa dakkir innama anta mudakkir fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin dégg nga ko kon fàttalee du jariñ ab yéefar fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin fàttali ki gëm lay jariñ waaye ki weddi yàlla boo ko dee fàttali walladina hum ala qulubihim maradum fadaluhum laal marada li waral loolu mooy sumun bukkumun umyun fahum la yarjiun ñooñu dañ leen a kastere kon fàttali foo ko gisee rek borom ngëm gi lay amal njariñ tawxid boobu nag mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi dundee say ci ba wax ne damm xayaati li xayaatillahi sama dund gi man sëriñ Tuuba dafa far jaxasoo ak dunduk borom bi loola nag boo ko jàngee te dégg ko boo jàngatee ca xaatimatul munaajaati mu wax ne yàlla fegal na ko ak dee moom li ñuy waxuk dee du ko def da ngay mën a dégg rek wala taqul liman yuqtal fi sabilillahi amwaata bal ahyaan inda rabbihim yursaquun kon da ngay mën a dégg loola bu ko defee nag da ngay daal di teel a mën a am kilifa di wommatu ci ñoom bañ a bokk ak ñi yàlla di jàngale ci suratul ankabut muy ñi nga xam ni dañoo wut geneen kilifa gudut yàlla masal lasina taqasu min dunillahi awliya mu ne ka masalil ankabuti itaqaza bayta maanaam mu mel ne ankabut bi nga xam ne dafa defar benn kër pour dëkk ca mu ne mooy ñi nga xam ni seen misaal mooy ñi wut geneen kilifa gudut yàlla ndax inna awhana al buyut la baytul ankabut kër yi gën a rafle gën a ñàkk solo borom bi nee na mooy kërub jargoñ nee na nag ñi nga xam ne dañoo tànnaam geneen kilifa gudut yàlla nee na daa mel ne jargoñ gu jigéen gi nga xam ni dafa tànn kër ngir dëkk ca xam nga newul ankabut waaye ankabuti la wax foofa nag da ngay gis ne tuddul jargoñ bu góor jargoñ gu jigéen la yàlla tudd loolu nag borom xam-xam yi dañ ne loolu mooy wane ne alquran dafa nekk mu'jiza xaalida wa baaqiya parce que bu yàlla tuddoon jargoñ gu góor bu ñiy gëstu mbirum bayima yi demee ba gëstu dañuy gis ne foofu kat alquran dafa jamaj waaye la tax mu jëfandikoo jargoñ gu jigéen mooy ndegete yoo jargoñ gu góor du defar lënd waaw jargoñ gu góor du defar lënd jargoñ gu jigéen ndekete moom la lënd di bàyyikoo ci moom moo tax borom bi jëfandikoo foofee ne ñi nga xam ne dañoo jël kilifa tànn ko def keneen kilifa ku dul yàlla ñi ngi mel ne jargoñ gu jigéen gu defar këram ñu daal di cee xamee ne kon ndekete yoo jargoñ gu góor du defar kër ndax fi lënd di bàyyikoo jargoñ gu jigéen rek ko am jargoñ gu jigéen googu mooy lënd kër gi bu noppee def ko fi muy dëkkee
waaye ñu wax ne bu dee kër ga la defoon kilifa matu ko kilifa ndax këram gi teewul naaj wi di ko jot këram gi teewul ngelaw di ko jot këram gi teewul taw di ko jot mu ne kon inna awhanal buyuti la baytil ankabut kër yi gën a fooyooyu daal gën a toroxlu daal mooy këru jargoñ rek ndax ñi nga xam ne dañoo jàpp geneen kilifa gudut jël yàlla teg ko fi seen kanam dafa mel ne jargoñ mi jël ak lëndëm rek yaakaar ko ci taw moo ne du ko tee tooy jargoñ daa jël këram yaakaar ko ci ngelaw moo ne du tee ngelaw fekk ko fa jargoñ daa jël këram yaakaar ko ci sedd moo ne du tee ab sedd fekk ko fa waaye nag baytul ankabut inna awhanal buyut la baytil ankabut amaat na meneen jàngale mooy jargoñ këram lu doy waar la ndax moom bu xasee defar kër gi moom gu jigéen gi bu fa dëkkee bu amee doom pexe mépp mooy rey jëkkëram bu reyee jëkkër ji day mujj dëkkee kër gi mook doom yi waaye doom yi ñoom it bu ñu màggee seen pexe yëpp mooy rey seen yaay génnee ko kër gi kon inna awhanal buyut la baytil ankabut moo tax alquran njàngale mu xóota xóot la noonu yàlla may nu di ko yër te yàlla may nuy def te dabburaat ci biir ngir ñu gën koo dégg gis nga jargoñ gu góor li tax jabar ji di ko teel a rey daa bëgg jigéen te jargoñ gu jigéen dañuy wax ne moom it moomut boppam moom fu borom këram génnee rek geneen gu góor gu mu dajal day mel ne borom këram la moo tax gis nga bi borom bi ne mel na ne daal kër yëpp daal këru jargoñ ci gën a doy waar yi mu ëmb boo ko gëstoo da nga yéemu jargoñ gu jigéen gu góor fiir goo xam ne moom it bu jotanteeg jargoñ goo xam ne daanaka jànq la muy def mooy day jël juróom-ñetti tànkam yooyu jël ca benn damm ko ci awray bu jigéen ba ngir bañ keneen dem ca moom it da koy mujj rey nga xam ne yi ci ëpp ci ëmb di am doom mooy yi nga xam ne kër ya ñu dëkkoon dañoo jot a rey ku góor ka ba yu jigéen ñi jot faa nekk ba màgg nga xam ne daanaka ñoom it bu ñu demee ba tollu diggante jombut buñ jekkoo bu góor bi rey ko wala bu ñu amee doom buñ jekkoo bu góor bi rey ko ñuy dundin wu doy waar mu doon kër gu jafe moo ne gis nga li ñu bari ay coono taxut moo ne xam nga doole jigéen bariwut gu góor gi moom it xam nga kër gi génnee ko sax jaadu na ndax kër goo xam yow benn participation waru la ca jigéen jee kurti ba lënd ko noonee ngay gisee day moo ne yow boo gisee xam ne munta mucc ci ngelaw munta mucc ci taw munta mucc ci sedd waaye lam ca jublu nag moo dina moodik fiiram ndax bu ko defee noonee ba mu yaraax fu ko weñ wi muy dundee gisee day defee ne lu jàll la so naawee ba dal ca mu mën koo jàpp jëfandikoo ko moom it li mu lekk